l'éminent professeur. moom du def discours di juum de ah. du tex professeur bi def discours di juum di tiit. kooku la. di juum. kan moo def discours di professeur bi nga xam ne ñoom ñaar ñu ngi bokkante temps yi non Cheikh Omar lan lay bëgg a wax. ministre de l'éducation de l'enseignement supérieur. déjà non am na ñoo xam ne dañuy am trac bu ñuy wax ci ay nit loolu rek la. comme sama genre bi mënumaa wax ci ay nit. mënumaa wax ci nit ñu bari. monsieur le maire bi ngay joxe askan wi ñoo doon laaj ba léegi de waa Sen TV l'officiel. kii daal mooy jël nit ñi. tan la. waaw. boo gañewul mu ne la delloo ma sama yëf. tan ci. Macky Sall 2014 loolu la defoon. jox ma sama yëf ku gañewul nag ma delloo sama yëf. oui. foofu moom amatul affaire de compétence. gañe leen rek yéen. ku gañe daal. mburu maa ngi ak soow mi ma ponceel la. ku gañewul delloo ma sama yëf mel ni moom. te moom dañ ko ne woon delloo ma sama yëf. réew mi yëpp yëngu. dëgg loolu dëgg. oui. lii daal liñ doon li ñoom liñ doon tere yëpp moom la ñuy def mais Siré xam nga Podor ñaata nit dafay yeewu. xam ngeen 17000 âmes. ñoo fay yeewu. yow nga bëgg a def une mobilisation de plus de 10 000 personnes et puis yow Rousseau di ko bind ci réseaux sociaux yi te 17000 yi liir yaa ngi ci paa ak maire yi màgget yi ñi ngi ci gone yoo xam ne kenn du leen bàyyi ñu dem ci manifestation yooyu ña nga ca dëgg loolu dëgg. waa léegi mbooloo moom fan lañ jógee. importé. transporté. Waré Sarr damay def ak moom seen jotaay mu ne seen meeting bi ñu doon def fii Mermoz Babacar Diagne dafa ñëw dee Ablaye Wade ne ko dañoo bëggoon hélicoptère parce que suñ caméraman yi RTS. foofu mënatuñoo jël but ba but. buntu kër Cheikh Béthio ba wiiri ba bëgg a joti ginnaaw VDN. mobilisation. waa léegi nag dañoo bëgg a armée bi abal leen hélico comme ça gars yi mën cee yéeg. ndax mbooloo large. waree na ba résultat yi di génn damaa yéemu. gros plan fii ku fi am moyen am tissu am loo jox nit ñi ñu téye. ñu topp la. nañ ca def bu dee lii moo tax ñu def ay pancarte ay 2024 jeexal nga. ñaari mandat la. monsieur le maire. nuyu naa ñoo ñëw à plateforme. nuyu ñëpp mais ana Yass. Yass léegi mu ñëw léegi mu kii am avion am wàcc. ak Birahim. non Birahim avion am atterrir na ba pare. Birahim avion atterrir moom atterrir mais kii moom avion am léegi mu atterrir. xam naa suba moom. léegi waa tibb tànk ñoom bu ñu toll. ñoom ñu ngi woon Rosso de. dégg nga Dagana nga woon Waalo. Dagana waaw Waalo. waaw. mais lan lay tibb tànk. wax na fa lu am solo nag. wax na fa lu am solo c'est que Mame Mbaye moom. élément gëm sa bopp pire. man manuma nekk yéen nee ngeen ma élément APR la léegi temps yi élément léegi bàyyi na APR non bàyyi nga yow bàyyi nga APR léegi maa ngi gëm sa bopp non temps yi kay booy boo bëggee dégg dëgg maa ngi gëm sa bopp jël na la yow yaay gérer communication bi fii te Mamadou Fofana nekk uyu ko gestu ko non temps yi yéen xam nga di ngeen niroo posture boo leen taxawee da ngeen xaw a niroo mais Ahmed saa yi bu tibee tànk da koy indi matinal ñu daal ko koy tanil kaa wax ko tànk yi fu mu jëm ak lu mu photo bi mu niroo woon ak non c'est que problème bi mooy moom bu tibbee tànk waa ji fu mu ko jëmee da koy indi matinal ñu xaaj ko quoi moom baa du tuba benn pelle rek doyal topp tànk ku sëyi ba semaine topp tànk waaw tibb tànk nag boo ko déggee tibb tànk daal li ngeen naral waa ji moom du jàpp foo ko jëmee di ñaan bu ko yóbbu teg ko fi jóge intéressé xaw ma ko de xaw ma fu mu ko jëmee bu ko yóbbu ma def ay jaban na ne léegi jox la photo Bougane Gueye Dany bi ngeen nuraale yi ba mu jox ma ko joxo ko rek MD ba mu joxoñ ma bu ma joxoñoo ma joxoñ ma dégg nga foofu nag waaw ay ca alaaj manifestation yi ñoo bari série de manifestation au pluriel la def ci département bu Matam Macky Sall kër gi nga xam ni foofee la fekk baax ci boppam mais gone dañ koo taal te ñu gën a bëri ci manifestant yi nag ñoom fi mu nekk nii Fuuta Tampi gi ba pare ay slogan yoo xam ne démb maa ngi toog di seetaan du ñu waxati non ay slogan yu doy wax Haalpulaar maa ko seetaan ñu def ko Haalpulaar ba mbax ma dem dañ leen faa indi askan wi na ca Fuuta nag ñoo takk yu xonq yi ñoo fa dëkk dégg nga loolu président Macky Sall nee na gis nga chef de village yi léegi dañ leen di fay weeru dee fukki junni sampal leen ñu leen koy ndàmpee Bougane Gueye Dany ne bu ko yàlla dénkee réew mi 40 milliards lay génne programme am pour chef de village yi ak bàjjenu gox yi bàjjenu gox yi moom réew mi yëpp ñoo d'accord ne ñoom moom vraiment elle mérite soutien dëgg neex yàlla dëgg liggéey bu ñuy def bi moom Macky Sall nag ak waa këram Mamadou Lamine Diallo nee na fenn rek la ñu yaakaar pour continuer fee toog laaj ma lan la jënd nit ñi benn ñaar
door nit ñi loolu lañ jóg te temps yi. ay nervi yoo xam ni ci kanamu police ak gendarmerie gravissime. ay agresseurs yu den nag police ak gendarmerie ñooñu nga xam ni elles sont chargées lijjanti ay agresseurs den ak ñoom. ñu ànd di dox ñu yor ay mbol des cours kuy manifester ñu dóor la. lii rek lañ yaakaar de. doore ak jënd nit ñi. pour ko nee na ci nguur gi. nervi yi mën naa ñàkk nag mais nag gendarmerie ak police war nañ jël seen responsabilité. duñ jël war nañu ñëw ak ñun ci. gis nga mer gee yaatu. frustration grandissante la bind. nekkatul ci ab portion bu ndaw rek ñooñu ñoo toog fenn mer. moom ci titre foncier am ci boppam. dëkk. fa la lii xew. fiefam. xam nga dafa am. gis nga la réalité du pouvoir. dafa am boo falawul ne ci tuusi yé opposition. metti na amul teranga. waaye neex na ndax wax rek. opposition dafa metti. waaye dafa am tam lu naan gis nga Allahu akbar la dure réalité en face maanaam Macky kenn nettaliwu ko. nit ñi daan nañ ñëw naan ko Fuuta Tampi Fuuta Tampaani Fuuta Loofi. waaye bi yoon moom Fuuta Loofi gi Fuuta Tampi gi moo ko dund. Fuuta lan. Fuuta. non loolu moom àggaguñ ci ba ñu def kii bi quoi. loolu ma di seen kër ci boppam la gën a taal. mais Ahmed. box boobu li ñëw ak ñun ci. Ahmed président bi lii waaw dina ko traumatiser quoi bis bu toogee xelam. waaw parce que ça c'est un acte symbolique. pour celui qui connaît. nos terroirs. box boobu li ñëw ak ñun ci. gis nga dañoo mer de. dafa am ñu mer ca ndulu ma ji. ñii ñoo jël kër baayu Macky taal ko. kër baayam lañ taal. waaw moom mi ngi nii. la maison paternelle. de Macky moom ñoom nag li tax ñu mer mooy Macky dafa ñëw ba foofu tëb dem. waaw da leen teggi boobu nag moom moo leen merloo. waaye teewul ca Matam daal nee nañu 450 milliards dugal nañ ko fa. cay milliards dégg Sud Quotidien nga war ñun ci. gis nga tukkeem bi foofu. dafa am ay gàkk-gàkk. ay taches noires. oui. Macky tey bu soloon xaftaan bu weex daf ci am yoo xamante ni dafa taas. ay gàkk-gàkk. ah gàkk-gàkk ordre sowel nañ ko sax. waaye ordre sowel ba it. dafa dar. gàkk-gàkk. daakaane nañ ko paase nañ ko. lu ne def nañ ko. te li ca ñuul ca sow ma nag mooy ñi gàddoo fii yóbbu bokk na ca. ba tàppar ka jaaru fa rek. mais jaar na ci mais taxul mu set. bétail électoral bi. dégg nga leneen loo xam ni gàkk-gàkk la. fóot nañ. passé. ordre sowel. daakaande. tàpparka. xeme. xeme day ëpp nag léegi. patron ceeb teewul mu ñuul rek. li ko ñuulal nag. bétail électoral bi benn. ñaar nervi yi ñu doon expliqué léegi nii. ñetteel ba nag looloo ko ci limal dëgg pire. moo ko couleur mooy brassard rouge yi. na saal bi rouge. waa du yëbb. na saal bi rouge. mbéy gee fee nee na saal bi weex. oui waaye waa Fuuta dañu ko rouge ba mu xonk caaw. complètement. c'est super. complètement. sur sa aaj waaw kay. Racine si. dañ koo tuumaal démb. et le même journal. moo tax ñii moom vraiment. ils ont été professionnels. sur ça parce que am na ñoo xam ne mën nañ la bindal dara nga ñëw ni kii ñu defal la fii benn kii bu ndaw. wala sax dugal ko ci biir. waaye ñoom sax fii lañ ko defoon waaye tey dañ ko racinel ba mu si. racine nag jàpp na ne li ñu ko waxal démb kompoloo la. ne daa jël ay boy town yóbbu. bopp 20 000 25 000. gars yi mujj xeex ndax ñii ñoo gën a duul leneen a des mu ne giñ naa ko ci sama bàmmeelu bàyyi laa la wax. moom racine. waaw. ki ñu wax ne mooy jël day. xaw ma ko ca Adama ak Awa. yemu ca de. kon dëgg la nee na giñ naa ko ci alxuraanul karim man si Malick déglul de. bu dee xam naa Mamadou Anne mi ngi ne moo may recruter waaye su ma ko xamoon sa porté ko plainte. Racine nay wax. bu mu ko ci fekk Racine moom mooy wax. yemu ca nee na bu dee bëgg ngeen a xam ki jël nit ñi yóbbu leen Podor waay seeti leen ki luyee 72 bis si. 72. ñoom ñu neen la bis moom 72 bis dafa bëri sax. ñu ngi par 60. dégg nga réew mi quotidien ñëw ak ñun ci réew mi quotidien nee na accident la. baara dolli ak mbay peex. sunu papa ji boo ko dara jot. bokkul nag ak baara dolli. bokk gis-gis du député bi ñu bëree bëri ñu ngi koy woo démb. du député bi de. du député bi. dégg nga loolu yow foofu. oui.
ba léegi ci local yi la ne. complètement. directeur de campagne masqué. oui. tournée politique déguisée. directeur de campagne yu say maire du tax ngeen gañe toogal morsoy xonq yi dinañ leen yóbbu sil xafoor dégg nga loolu waaw Macky il faut que ma xaw a sori pour mën a wax ak moom. jub nañ ko nga ne loo koy wax. il faut nga dem ONU doo ko wax ak moom. loolu garaaw bàyyi ma si lu ma ko bëgg a wax waa réew mi wax nañ ko ba pare. kon loo koy wax léegi dara. kon gars yi ne d'accord nañu dañoo convoyé ay nit fële comme Racine mi ngi naan nañ dem wuti ki loué. kon donc d'accord nañ dañoo loué ñoom mi neen la. kon dañoo loué. l'observateur ñëw ak ñun ci raison yi waral kër baayam bi ci nundu lu ma ji xale yi taal ko. lu ko waral. den teggi. teggi bi looy teggi. yow nga dem ba kër baay. doo fa jàdd. xam naa booy séddale parfois rek. non de la gën a jege ngay xañ. en tout cas bu njëriñam la ci dëkk bi fi mu toll nii. comme mi ngi fa ba semaine. bala moo ñibbi na jàpp benn guddi dem fanaani kër baay. non na dem fanaani kër baay. guddi gi mu dem retour au pays. léegi foo ñëw ak ñun ci. Macky nag yàq na waa Matam. gàtte na leen. 450 milliards. fit na nga am ca université nag. ak fële ca université El Hadj Ibrahima Niass. nee na ñoo xam ne ay noonu màgget seen lañ daal ñu maanaam ñoom ñoo cee profité dégg nga loolu foofu. libération ñëw ak ñun ci xale bii ñu rayoon ci biir filaawo yi ak enquête beeg yu bees yi nga xam ni kon moom moo ci am exclusif yéen kaay ñëw ak ñun ci Matar Ba gannaaw nag ba mu tontoo Sadio Mané moom it gars yi tàkkaleen nañ ko ba mara di Italie. Laas Badiane ba tey la mu xam le mooy gis nga lébu yii. moo leen Dakar. laas nag bu ñu tooñ waaye ñun. non demal daal rek. non dafa ne non da nga ma expliqué la. xoolal dañ ne code bi dafa ne le code général des collectivités territoriales dafa ne le maire doit être un résident. képp koo xam ne yaa ngi yeewoo fii. ci Ndakaaru. yow may na la nga yëkkati loxo ne da nga bëgg a nekk maire. ok waaw kon nag warul nekk ay mbirum lébu. Joola Halpulaar Soninke lébu yi tànn ñu maire dañ tànn candidat. mais ay lébu sax. ay lébu waaw ay lébu pas lébu yëpp. du lébu yëpp. waaye déglul rek. ñoom nee nañ déglul ay affaire ethnie yooyu laa say wax de. laas ba jaan la. waaw du samay kàddu. le thème mooy yéen kaay ñëw ak ñun ci gis nga protocole njiitu réew mi na saal bi rouge na saal bi xonq tey dama def erreur dama waroon. bu géntoon nit. waaye sama rouge bi nañ bàyyi ba suba. na saal bi lan même suba sax. vendredi ñu def matinal bu toj. da ko bousculé. journal bi ne gis nga Macky Sall. au lieu nervi yi dend ak gendarme yi ak policiers yi di dóore. au lieu mu snobé leen. waaye moom ci boppam mooy arrêté protocole bi pour dialoguer ak gars yi. Oui. parce que morsoy xonq yi dañu bousculer protocole bi. mënoo leen a snobé. te mënoo continuer di dóore. parce que am na lu muy jur. le sociologue Ousmane Ba mu ne li mu njàngat ci taxaw bi ñoom Macky di taxaw ak yooyu di wax ak ñi rouge te Macky moo ne woon du gis rouge. loolu mooy wane ne événement septembre yi kon Macky décrypté na ko. ok bàyyi na ci xel. Macky en rouge. dégg nga la Sénégal ñëw ak mi ngi nii. compte et mécompte d'une visite. defal analyse wàcc. bu dee yi dox na ci ay milliards. ñaxtu yu mel ni nitul ak Malek. ak yeneen ne waaye Bruno D'erneville nee na Macky sa waay préparé wul gën a sori mënoo passé 2024 wallaay nag bu jëm seeraas nga 2024 dégg nga fii nag moo gën a neex bu roog soow Aïssata Tall Sall déroule le tapis rouge au président Macky Aïssata nee na ko wax ji bu baree du yow jëf ji bu baree yaa wax nee na ko yow it Aïssata Macky mooy wax de li nga def ci diplomatie bu Sénégal bi lee waaye rafetlu naa ko man Macky ñoo fa jokkalante noonu boo way benn ñaar jigéen nga boo xam nga une femme de devoir ak d'engagement mooy Aïssata pelloo gi da neexoon na pelloo nañu rax na ngewele de pelloo gi rax na ngewele de diggante Macky ak Aïssata ñoo raw mburoog soow rax na ngewele de ba pare xoolal nuyoo bi li ci gën a neex nii lañ nuyoo ñoom ñaar bi Aïssata waxee bay tàggoo ate waa mafia tous tasar la mafia tous tasar bi moom moo fa feeñ waa gestul nga mu ne la gestul mu ne la
maire kenn du ko transporté ala jamo critique yéene kaa ñëw mais milliards yi bari na taw na de xoola cadre lébu yi cadre yaa ngi nii républicain yi nekk d'accord nañu ak li lébu yi wax mooy Abdoulaye Diouf Sarr ñenn ci lébu yi waaw grand place ñëw ak ñun ci baara doon léegi mbay peex ñoo ëpp sens suñu naataangooy leeral li nga xam ne kon dañ cee loru direct news ñëw ak ñun ci ana nga ana Pape Diogoy en foofu ma nga noonu waaw kay forum civil décret bi Macky Sall bind 150,58 hectares laaj dikkal ci bandu filao yëlee waa forum civil nee nañu du ci dal tey te du ci dal ëllëg te Macky nag def na giraawaali di penalty mënul weesu lii mënu ko weesu dëgg maa ngi sax alaaj maa ngi siyaar na nga def waay sama waay a bëgg de le député du yow de bu leen ñëpp toppoon samay addiye dinañu duun ñu dinañ ma jox cër dëgg complètement alaaj article 25 constitution bi xam nga lan la wax ci alalu askan bi ressources naturelles yi les ressources naturelles appartiennent au peuple yi ñoo moom lii yow buñ ne nii rek nga daal di jël sa décret li moo tax ñoom Birahim Seck nañ décret bi dañ ko war a niilal dañ ko war a niilal dindi ko fi waaye kenn du conseil municipal yi nga xam ne ñooy dëggal waa forum civil yemun jël nee nañ gis nga waxuma la ville bu Guédiawaye wax naa Nimzaat Njaaréem Limamoulaye Sam Notaire Golf Sud mais ñooñu boolewuñu askan wa fay yeewoo ci dara plan d'aménagement lu la neex la ñuy def xoolal ci jamono jooju université yaa ngi wàcc université yi tëdd nañ les universités au tapis muy Dakar Thiès Fatick Kaolack mais yëngal gësam mais xoolal les étudiants en master 2 désordre bi ñu indi ci université gi université ba ab étudiant bu dem ba fekk professeur am foqati micro li grave foqati c'est le comble oui agression moo def Cheikh Oumar Anne journal bi nee na dafa war a daar ñi bi lii faral la xoolal démb ca Thiès foofu moom dañ koo bin tuuti sandaak rajaxe dañoo lan bin tuuti université ba la xale wax ci dégg Mamadou Lamine Diallo nee na bitim réew tampi Fouta tampi Fatick tampi Sénégal tampi tampi bien sûr Tamba tampi Bougane Sénégal tampi ma ni Bougane Sénégal tampi kon boog de daanaka mi ngi noonu Amadou tampi mais Ahmed waaw président guddi yi ñu toll nii il est traumatisé xam nga ñaari affaire moo ko traumatisé ci affaire yi parce que symbolique bi Fouta symbolique pour moom xam nga dañuy waxoon foofu titre foncier waaw bi mu demee non seulement li fa génn ci morceau yu xonk mécontentement donc pour président xam na ni ñi ko doon accompagner ñooy coow lu bari yooyu dañ leen a importé maintenant deuxièmement acte boobu c'est beaucoup plus personnel bu xale yi demee sañ-sañ am sañ-sañ waaw gone nduli maj yi am sañ-sañ ba taal sa kër baay en tout cas voilà non du yoon loolu moom dañ koy waaw non loolu moom kenn rafet ça li ma bëgg wax mooy l'acte symbolique c'est-à-dire que dans le fait non les faits sont symboliques mais taal kër bàyyi non loolu moom du dëgg du yoon loolu day wax nañ ko fii du dëgg du yoon loolu dañ ko war a condamner c'est un acte de vandalisme mais dans la symbolique dafa am aussi benn message bu muy xaw a kii bi léegi dama ne njaabaay même man njaabaay booy jël ma direct jël ko njaabulan la bi njaabulan la non Jibril waa te sede yaa ay ca jaajëf juróom-ñetti waxtu jot na ñu àndaax la député